dal leen ak jàmm ñu koy taaxaan yéene kaay xëyandoo tàmbale kook alerte yéene kaay mi dikkaat nag ci mbirum Sitor Ndour mi nga xamante ni si moo ngay campé rek ci thèse du complot ndax jàpp na ne lañ ko teg ci jamono ji ci wàllum viol complot rek moo sa lalu moom naka bëgg na rek procès boobu ñu may ko jurisprudence comme niñ ko mayalee Sonko procès boobee naka dal dinañ koy dàqati ba 15 mars naka ngir loo xamante ni ay plaidoirie la moom Sitor Ndour moomee yëkkati ay kàddu jébal ko suñu naataangoy faree ci réew mi naka renvoi procès pour viol naka ay confession ni dénkaani yu daw yaram rek la Sitor Ndour dal dee yëkkati naka Alaaji Diouf naka loolee daw yaram ba mu dal dee teg ay rongoñam di dal dee jooy wàllum loi naka Momar Ndao mooy gérer commission de régulation bi ni ki démb lañ ko xamale ci bi ñuy amal ko conseil des ministres foofee ca Sédhiou ba muy amal nganam moom président de la république axe yu rëy yi nga xamante ni teg na ko ngir rek jëm ci émergence foofee ca Sédhiou Sénégal naka moom rek na ab rébile boo xamante ni si moo ngi en place primordial bi nga xamante ni moo jëm ci territorialisation critique yéene kaay ne un du mensuel Macky Sall nag teg na ay exigence am jëm ci exécution engagement yi nga xamante ni état bu Sénégal lañ na koy am premier ministre Amadou Ba moo ngay assuré naka ne service après vente AGETIP nag ak DGM El Hadji Malick Guèye nag si jamono ji Macky Sall félicité leen bu baax a baax ndax liggéey bu am solo bi nga xamante jot nañ ko faa def naka Macky en mode inauguration foofee ca Sédhiou yéene kaay bi ne Macky Sall moo ngay inauguré Macky Sall en colère foofee nga xamante ni si moo nekk jàkk ca Sédhiou gannaaw bi nga xamante ni jàpp na naka ay militants am naka dañoo def vote sanction ci élection législative yi loolee tax nag mu ne leen nag amul leen loo xamante ni si def ngeen ko du la fet ndax loolee nag dafay indi xëy ni mii ne ci li nga xamante ni moo di suñu coalition beneen coalition di Yewwi Askan Wi naka bëri waayu candidat fi mu ne ni naka doon na li nga xamante ni si ab laaj la wu ñëpp samp ndax loolu nag dina indi loo xamante ni si moo di ab ngañaay wala ndax ab pertaay la nar a indi ndax ku nekk fa gën a dënam naka bëgg naka doon ab président boo xamante ni si bëgg nga jiite réew mi nag jot na ay ex alliés yu Sonko nag ci jamono ji nag ñoo nga taxaw rek ngir soutenir Macky Sall ci jamono jooju Macky Sall nag moo ngay safone bu baax a baax ay responsable yu faree ca Goudomp ndax jàpp na ne nag désunion maanaam ñàkk a ànd defet ci législative yi loolee lépp nag doon na li nga xamante ni dafay wane ne nañu war a àndee wuñu ko ñu ànd dem ci 14 nag dese yi nga xamante ni si bu saa si tembe kenn amagul kenn ku ko faat nag yéene kaay bi de bés bu jour nag te la jikkaat ne nag noppi leen nag dañuy faat nag inquiétude maanaam ay tiitaange kay njàqare yoo xamante ni si moo lalu ci procès 16 mars bi nga xamante ni ci la ñu jëm ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang libération bàyyi loolee te dikkaat ci escroquerie autour d'une vidéo boo xamante ni si amul naka ci jëm ci Ousmane Sonko Adji Sarr Doro Gueye Abdou Nguer bu ko daal ak Sidi Ahmed Mbaye ñoom ñëpp nag si jamono ji ñu ngi ci guddi goo xamante ni si bët setegut ay péripéties yoo xamante ni si moo lalu naka ci ab scandale sordide naka jëm ci dossier boobee naka yéene kaay bi libération xëy na see taxan yu bëree bëri yéene kaay bi dikkaat naka ci Idrissa Seck ak présidentielle 2024 yi yéene kaay bi def samp ab laaj ne nag bu nekkoon ne nag Idrissa Seck mooy candidat Benno Bokk Yaakaar cey loolu mun naa nekk itam Benno Bokk Yaakaar boobee le quotidien yéene kaay ci la dikkaat dem ba ca Sédhiou nag foofee la Macky Sall yëkkati ay kàddoom mel ni na koy waar ay nitam naka si jamono ji nga xamante ni daanaka ànduñu dañoo féewaloo ba tax ñu laaj nag ci élection législative yooyu Macky Sall nag nee na bu ngeen di def lii da ngeen di porter préjudice li nga xamante ni moo di coalition bi ndax da ngeen koy gën a néewal dewale foofee ca Sédhiou Le Soleil yéene kaay ne investissement yi mag yi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci secteur de la santé nag le grand bond en avant de Sédhiou nag moo ngi tàmbali gis boppam ci lëndëm bi nga xamante ni si ca la nekkoon booba ak léegi léegi ko yéene kaay di ko feelu te naan naka moom dama gàccewu lool naka ci département bi ci élection législative yi nga xamante ni ci la ñu génn ndax nañu fa lajjee ak nañu taxawee loolee nag di ay féewal yoo xamante ni si bu ngeen ko wéyalee rek mun na indi lu bëri ci ay jafe-jafe nag ci li nga xamante ni si moo di suñu ànd ak coalition bi le l'observateur yéene kaay dikkaat naka ci loi bi nga xamante ni moo jëm naka ci wàññiteeg location ci réewum Sénégal mois de mars ni ki démb naka lañ ko dugal naka loolee nag yéene kaay bi na xëy na see dikkaat ne ndax loolee dina mun a doon li nga xamante ni si dina antu ci réewum Sénégal boo xamam déet lu mu ci doon ñu ne ab commission boo xamante ni moo nar a saytu rek suivi bi toppandi gi ngir xool ndax nit ñaa ngi koy jëfee am déet daal dinañ koy teg nga xamante ni moo di Momar Ndao bu ASCOSEN moo ko war a jiite wax ci tàggat yaram yem ci suñu làmb yéene kaay ak open press bi nga xamante ñu ngi ko doon amaloo ni ki démb diggante Sa Thiès nag ak Reug Reug ñoom ñëpp nag daanaka ku nekk wani na sa bopp Sa Thiès la mu xamle rek moo di bu ma jàppee mu jàpp nag moom bu yeboo xam ne du bëri nag day ñàkk statut nag bu favori ki nga xamante ni moo di Reug Reug nee na loolu jaaxalu ko mbër dëgg la lu mu ci doon lu ne combat bu nar a neex la ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg déggandoo